numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo fas yéene boucler saison bi dans l'apothéose. Ce sera le 20 juillet 2025 ca Arène Nationale. Le choc tant attendu, le choc de gladiateurs, Balla Gaye 2, le fils de Double Less, l'empereur des arènes. man damay wax di jëf man du ma réer ak góor. war a jàkkaarloo ak Siteu yelmin bi borom dëkk bi l'enfant de Diamaguène. biiru boobu. yow ma ne ñoo signé le 20 dañuy confirmé. góor bu dëgër ngay waxal li jëntiwuma la. yeneen combat yéen cee teg moo naka doy waar. cerise sur le gâteau. Doute Sané dina fa jàkkaarloo ak Serigne Ndiaye numéro 2. Quench war fa bëre ak Mbaye Guy Jacob Baldé moo fay jàkkaarloo ak Thiatou Yoff. Gakou 2 war ci jëflante ak Coly Faye numéro 2. Nandi Fall war a jëflante ak Dame Junior. Cheikh Niang di fa daje ak Parisien. Bodi mooy jàkkaarloo. jërëjëf mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jaajëfal tey ñoo ngi fii ci Fass Mbao Mandela seeti fi benn champion kenn du leen ko présenté ci làmb muy Caatu Ndakaaru ñu ñëw fas yéene seq ak moom waxtaan bu yaatu maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp ñi ñuy topp ci naataange làmb ji di nuyu Sa Touba mu Serigne Saliou sama waa ji maa ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal jàmm di nuyu petit promoteur maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar Caat maa ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyu ak ñi lay seetaan. waa Diop maa ngi lay fay di nuyu waa naataange làmb ji yëpp maa ngi di bëgg bu baax a baax di nuyu tamit fi ma fekk muy sama koñ Mandela maa ngi ziar ñëpp di leen jégalu bu baax a baax ci liñ jógee ci coono combat bi ama gëj ñoo nelaw dérangement yi bëri na di jégalu mag ndaw di jégalu képp ku yeewoo Mandela rek waaw di sant tamit sama papa bu baax a baax maa ngi nuyu sama papa bu baax di ko ñaanal gudd fan ak wér taxawaayam gën a yàgg di nuyu sama yaay aussi di ko ñaanal jàmm tawfeex gudd fan ak wér waa Diop di nuyu ñi bëgg Caatu Ndakaaru ñëpp Diop fépp sama soppi nekk maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ñaanal jàmm. Caat bala ñoo dugg ci waxtaan bi sénégalais yëpp mën naa ne yaa ngi ci làmb waaye xamee wuñ la ci làmb ñu ngi la xam ci benn série bu doon daw bu tuddoon Virginie ñu gis la ci série boobu nga bëre ci après série bi jeex ñu gisaat la nga ñëw dugg ci làmb nekk mbër réellement. waa Diop amaana làmb laa gënoon a njëkkoon a bëgg sax que théâtre mais xam suñ borom ay mbiram fu ne lay jógee jaarale nañu foofu ñu njëkkee ci te ñu jógee fa ñëw nekk ci làmb waaw te dañuy ñaan yàlla rek fu suñu wërsëg nekk fu gën ci ñun rek yàlla mu jëlee ñu fa quoi te ñu fa jaarale bu baax a baax. série boobu nga nekkoon muy Virginie yaakaar naa ne ci la nit ñu bari gën a xamee bi nga duggisee ci làmb ji tamit polémique yi bari woon na ñu naan tee ngaa continuer sa théâtre beeg làmb amoo si cërëg yooyu noo ko doon dégg. waaw xam nga rek man moom nit laa koo xam ne tàmm naa ay wax tàmm naa ay polémique tàmm naa ay détails waaw yooyu presque mun naa ne depuis sama àdduna lu ci bëri yàgg naa koo dégg yàgg naa ko dund aussi loolu du problème quoi mun naa ne boobu xamuñu ma quoi mais bi ma ñëwee bi ma demee ku ne gis na ni mu demee ñëw nañ tegle 4 combats 4 victoire ñëw sama 5e combat am défaite may nuyu Farouz bu baax di ko ñaanal jàmm baax baax sama 6e combat keroog ma ñëwaat amat victoire. waaw mu nekk palmarès bu am solo 6 combats 5 victoire benn défaite mu nekk palmarès bu am solo macha allah combat bi noo ko waajee. waaw pare ko rek comme ni ma doon pare yeneen combat yi rek waaw mun naa ne préparation bi sax moo gënoon a métti parce que damaa jóge ci défaite xam nga tey moo doon retourner am lu ma àndaale waaw moo taxoon préparation bi moo gën a métti yi passé yëpp quoi préparation yi mosuma ko préparé parce que ci la ma jógee moo tax quoi ndam rek moo ma arrangé woon. Caatu Ndakaaru turu Caatu Ndakaaru bi lan moo ko waral. waaw Caatu Ndakaaru sama booy yi ñoo ma ko jox rek booy Medina ma leen di bëgg waale baax a baax waaw ba may commencé la booy toog waxtaan rek andi Caatu Ndakaaru bi waaw ma andi ceeg ñoom ba mu yegg si fii mu yegg si tey quoi. sa diggante ak Ndakaaru ak waa Ndakaaru. waaw sama diggante ak waa Ndakaaru waaw juddoo fa yaroo fa màggandoog ñoom la rek tey paa bi am kër moo ñu jëlee Ndakaaru quoi mais ba léegi ñu ngi fa suñu lépp tamit mi ngi fa ba léegi quoi du changé waaw mais fii lañ dëkk quoi léegi. keroog bi ngay bëree ñu gis Fils de BM andi la te yaakaar naa ne dafa bëre dimanche samedi bis topp nga dem bëre moom mu jógee ci défaite yow nga war a ñëw bërewaat
est-ce que loolu defu la benn pression. waaw pression la ma def nag parce que keroog boo xoolee wax naa ko nee naa keroog moom laa doon bëreel waaw Fils de BM suma deret la suma mag la suma xarit la suma lépp la waaw Fils de BM dama koy ñaanal jàmm rek di ko ñaanal tamit yàlla defal ko li gën ci moom yàlla defal ko li gën ci moom rek laa koy ñaanal waaw parce que sama lépp da ciy taxaw suba ngoon guddeeg bëccëg lu ma bëgg mi ngi ci lu ma nekk mi ngi ci waaw ñooy ànd ci lépp waaw Fils de BM suma lépp la yàllaa ñu boole. macha allah mu nekk lu am solo digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Fils de BM Caatu Ndakaaru bi nga jógee ci combat ba tey déggaatuñu la yaa ngi ci lan. waaw maa ngi ci nekkaat rek continuer entraînement yi xam nga di dégluwaat promoteur yi fu ñuy génnee waaw loolu rek la ñuy xaar quoi. mais instant bi xanaa am nga ay adversaires yoo xam ne ciblé nga leen bëgg a bëri ak ñoom. waaw gars yi moom nee na buñ tànn kenn quoi mais promoteur yi ngi wax rek waaw mais tànnuñu kenn moom wax dëgg ne yàlla ñi ngi déglu kilifa yi ñi ñu encadré ku ci mel ni sama papa Ibra Mbaye maa ngi koy nuyu bu baax Ibra Mbaye sama papa la sama xarit la sama coach aussi Socé sama xarit la sama lépp la da ciy jàpp damay taxaw ci côté yëpp sama papa aussi Amadou Kati Diop maa ngi koy ñaanal mu taneeg jàmm maa ngi koy ñaanal sama papa Père Kati mu taneeg jàmm ak salaam. mais Thiat du ñàkk ne am na koo xam te ne ciblé nga ko wala ay adversaires yoo xam ne tey bëgg ngaa bëri ak ñoom nit ku nekk booy bëree am nga ñoo xam te ne ciblé nga leen bëgg a bëri ak ñoom du ñàkk loolu. waaw dëgg la Diop mais saa yi benn adversaire rek laa ciblé boo xam ne ba may bëre ba léegi ciblé naa ko ñaar la ñu. muy Jokkel ak Ndigal. waaw ñooñu dama mës a bëgg a bëri ak ñoom quoi. Jokkel ak Ndigal waaw. ak Ndigal bu Géejawaay. waaw bu Géejawaay waaw. ah Ndigal diisut. non mais nice. bëree doole xale ak mag la du benn. est-ce que Ndigal mag yooyu la. waaw mais fi Bulldozer jaar laa ñëw jaare rek sama xarit Bulldozer maa ngi koy ñaanal jàmm di ko ñaanal ndam ci kaw Dame Sène incha allah. Bulldozer maa ngi lay ñaanal jël bu rëy ah. yàlla suturaal la may la ndam incha allah. mais est-ce que Ndigal jaarale ko fi ko Bulldozer jaarale yomb na. waaw mais du metti parce que Bulldozer sama grand la dafa may jox code bi rek xam nga loo gis ci àdduna code la. ak dañ lay tegtal ci yoon bi nga aw fa. waaw te nit ku ne fi mu mës a jaar bu la nee jaar fa boo fa jaaree di nga aw fi mu aw. waaw loolu la rek quoi. am na solo. Caatu Ndakaaru ku xam Ndakaaru fi mu ne nii ne Ada Fass mooy tuuru Ndakaaru mu war a ñëw la 19 am combat bu rëy ci digganteem ak Liss Ndiago. waaw di ko ñaanal ndam rek Ada moom instant pare na quoi wax dëgg ne yàlla pare na ci lépp. di ko ñaanal ndam lu gaaw di ko ñaanal ndam li gën a gaaw ci carrière am incha allah di ko ñaanal jël bu gaaw bu sedd sama mag sama lépp Serigne Ndiaye de maa ngi lay ñaanal ndam yow tamit jël bu gaaw bi gën a gaaw sa carrière yàlla na nga ko daan Serigne Ndiaye. Mbay Guy gi sama mag sama xarit sama lépp maa ngi koy ñaanal moom tamit jël bi gën a gaaw ci carrière am yàlla na ko yàlla may mu daan ko. ñetti combat yëpp maa ngi leen di ñaanal ñoom ñetti ñëpp Ada Mbay Guy gi Serigne Ndiaye yéen ñetti ñëpp maa ngi leen di ñaanal ndam yi gën a gaaw seen carrière mu doon combat bi incha allah. mais tamit dañuy taxaw ci combat Ada Fass bi ndax Ada Fass combat bi ñuy bëre jamono ji ñu toll mooy combat bi ëpp coow ci combat yi ñu jub mu war a bëre ak Liss Ndiago mi nga xam ne day dóore. waaw mais Ada bu demee bay sóoraale dóor moom ci góor wala dara moom mu tekki bàyyi quoi. parce que comme ni ko gars yi di waxee booy Fass la te booy town la tamit du ngaaka. Ada buy sóoraale ay dóor wala dara waaw mu teel a bàyyi quoi. mais est-ce que dóor yëpp benn la ndax dóor Liss Ndiago ñi fi dóoragun dañoo wàcc. waaw mais góor la rek te góor du ragal góor waaw te Ada moom jàmbaar la champion la vraiment jàmbaar la champion la waaw te gëm nañ ne tamit incha allah le 19 da koy def. macha allah mais Serigne Ndiaye tamit ki muy dajal mosul daanu de. waaw mais dina daanu incha allah. Doudou Sané la de. waaw bu neexee suñu borom na daanu. waaw bu neexee yàlla quoi. Serigne Ndiaye lay dajal waaw doomu Ndakaaru bi doomu àdduna doomu Njaafaan bi lay dajal. yow Thiat yow ban écurie nga nekk écurie Fass wala. écurie Fass laa nekk waaw. écurie Fass macha allah am na solo Thiat. ki nga xamante ne nii moom mooy Ada Fass combat wam bii mu jëm doon na combat boo xamante ni combat bu bari coow la combat bu bari enjeu mën naa ne combat bi dañuy fàttali diggante Balla Gaye numéro 2 bu njëkk ba ak Modou Lo Ada Fass yow mi nga xam ne xaritam nga amoo dara loo koy moytuloo ci Liss Ndiago. déedéet amul dara lu ma koy moytuloo ci Liss Ndiago waaw Ada amul dara luñ koy moytuloo ci booy bi lu dul na ñëw dëggal boppam duma ko daan ko waaw Ada moom Ada ak coow ñoo ànd Ada lu mu nekk te amul coow rek
du baax waaw moo tax suñu xel dal na ci ba mu demee ba am coow rek la suñu xel dal quoi. macha allah caatu Ndakaaru comme ni mu ko waxee léegi rek mu ne écurie Fass la nekk ñu gis tamit heure bu defee sorti dañuy gis ku mel ne Serigne Ndiaye ak waa Fass yëpp dar ko macha allah mu doon lu am solo nga xamante ni mag yi nekk ci ginnaawam yëpp dañ koy dar dooleel ko sa diggante ak bawol yi. waaw sama diggante ak bawol di doomu bawol rek. waaw di doomu bawol rek. sama cosaanu papa sama dëkku papa bawol la mooy doomu bawol rek di nuyu bawol yëpp. bàyyiwuma kenn cat ba cat fépp fu bawol di yeewoo maa ngi lay bëggee di la jox loxo di la nuyu bu baax di la ñaanal jàmm. waaw di wax ne ay bawol lañ waaw ñu àndi ci lépp. di nuyu sama papa Ousmane bu baax borom Sandaga. sama papa Ousmane maa ngi koy ziar ko kenn la ci man benn papa la ci man. sama papa Ibou Sarr maa ngi koy nuyu di nuyu taximaan yëpp di teg jël nuyoo taximaan di ko teg sama loxo papa Ibou Sarr mu jàllaleel ma taximaan yëpp. macha allah caat am na solo mais tamit am na ay adversaires yoo xam te ni tamit du comme que yow nangoo tudd ñi nga war a bëreel man dinaa leen citer ba xam loo wax ci ñoom ku mel ne Fils de Sadio barki démb lu bëri am ndam lu rëy te yow ak moom yaakaar naa ne làmb war na leen war a boole. waaw Fils de Sadio waaw maa ngi koy bëggee Fils de Sadio sama waay la. Fils de Sadio waaw kooku moom sama waay la moom. doo bëre moom. non Fils de Sadio moom yàllaa ñu boole vraiment sama waay la. mu nekk nit ku ma sopp ko. waaw Fils de Sadio di ko ñaanal jàmm rek di nuyu papam aussi. Père Sadio maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ñaanal jàmm waaw. di ñaanal Eumeu Sène ndam aussi. Eumeu maa ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax yàlla mooy ko ndam suturaal ko. mais lan moo tax ngay ñaanal Eumeu Sène ndam. waaw parce que sama papa la sama lépp la rek te tout près sorewuñu waaw. di mbaaw fii la dëkk presque dañuy entraîner côté këram lu bëri waaw. sa diggante ak Bécaye bu Parcelles tamit combat la de. waaw sama diggante ak Bécaye bu ma jëlee ñu bëri waaw laamu jooju moom laamu ju neex la. Bécaye arnaque. waaw mais loolu du dara yow Ndakaaru ngay wax de waaye yow fii yow gisoo fi may jógee boo ñëwee fii da ngay gis gars yi taf kuluna bi taf rebelle bi taf DG boy yi waaye yow fii bu ma ragalee dañ may rey de barke Serigne Touba. te maire yeeg paa yi bu nekk sama ginnaaw te maire yeeg paa yi rek fii dañoo am fit maire yeeg paa yi rek du ñu ragal ku ci mel ni ay maire Fat Daaf sama yaay sama xarit ay maire Maam Jaara Baar maire yooyu nga xam ne du ñu bàyyi kon man suñ ma yóbboo may bàyyi du ma bàyyi de di nuyu waa famille Daaf yëpp tamit di nuyu sama xarit sama lépp sama frère Pape Chéri Anta maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ñaanal jàmm Pape maa ngi kontaan ci yow. di la nuyu rek yow Pape waaw yow sama diggante ak yow moom du ay wax sax yàlla baax na. question bi ma lay laaj moom yaakaar naa ne sax moom laa la waroon njëkk a laaj avant ngay bëre arène wala avant ngay nekk ci série boobu nit ñi gis la ci est-ce que jot ngaa bëri mbapat. waaw mais fooyee nañ ko man ak Fils de BM dañ doon nekk dëkk ba di ci dem fu nekk waaw mbapat du dëkk bu bëri nañ ci du benn du ñaan ñun dañ doon bëri sax suñu biir ay mbapat dañ doon tase sax di bëri suñu biir. waaw kon daal jot ngaa bëri mbapat. kon daal gars yi la xamul ñoo xëy rek gis la ci arène bi nii di wax. waaw noonu la quoi ku la xamul moom xamul la xama tey yow mi sa jóg chaque jour yaa ngi xëy di romb nit ñoo xam ñi ngi wax ci yow loo xam ne xamuñu ko ci yow dañuy toog di wax leen neex rek mais yaa ngi gëm sa bopp nekk ci li nga war a nekk tey fi nga yegg si nii du ay wax wala dara moo la fi andi tey gëm sa bopp moo la fi andi nangoo liggéey xam yaay kan xam ñaata ngay jar moo la andi fi nga yegg si nii waaw mais bu doon tey di déglu nit ñi wala dara doo yegg si fii jóg parce que xëyoo xëy mel nii déedéet am na lu bëri loo xam ne tey mu nekk na ci yow yaa ko def sa bopp loolu la quoi. macha allah am na solo caat kàddu gu mujj gi. waaw kàddu gu mujj mooy sant ak ngërëm rek. di ziar ñëpp jóg di ñaanal ñëpp jàmm. di njëkkee sama papa Camara ak madame Camara. maa ngi di nuyu bu baax di leen ñaanal jàmm. ñooñu samay papa lañ sama yaay. monsieur madame Camara maa ngi di ñaanal jàmm bu baax seen taxawaay gën a yàgg ba sama roi des arènes fekk leen fi incha allahu rabbi mu andil leen ko ba seen kër monsieur madame Camara kontaan naa ci ñoom trop vraiment di nuyu sama mère yëpp ñi may jàppale sama mère yëpp maa ngi di nuyu sama yaay Fat Daaf Maam Jaara Baar Amsatu Mamita sama gaay yi Fallou Sarr ak Kéemaan waaw maa ngi nuyu ñëpp ñi Fallou Sarr ban la série Binta mécanicien non bokkul ak boobu sama benn boy la quoi Fallou Sarr ak sama boy ndaw yi sama mag yi di nuyu aussi sama rakk Saliou borom Canada maa ngi koy béggee bu baax kooku sama lamb yi moo doon def lépp
moo topp ci man sama rakk la mi Canada di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm fi mu nekk. sant aussi waa famille Malel bi yëpp maa ngi leen di sant. di njëlee ndëkkee nuyoo bi sama yaay Mama Marie maa ngi koy nuyu bu baax di ko wax yàlla na fi yàgg ba fekkee njëriñu njaboot gi yëpp yàlla na fi yàgg trop parce que sama yaay ju ma bëgg la. mère bu ma bëgg trop sax la daf may sonn ci man daf may jàppale lu ma bëgg mu taxawal ma ci. aussi ak Tina sama sœur préférée kooku moom sama préféré bopp la. Tina maa ngi lay nuyu bu baax di la ñaanal jàmm di kontaan ci yow toujours à chaque fois di la wax ni yàlla na la fi yàlla gën a bàyyi. ba si kanam incha allah sama tante aussi aji maa ngi lay nuyu bu baax di la ñaanal jàmm jàpp nga ci combat bi bu baax yàlla na nga fi gën a yàgg incha allah bu roi des arènes bi yëpp fekk leen fi waa famille Malel bi yëpp yàlla na leen fi roi des arènes bi fekk waa ma fi kaw tali bi sama gars yi ñoom King Tans maa ngi leen di béggee bu baax a baax di nuyu Bipa doomu yaay Baye Modou maa ngi leen di béggee bu baax a baax di nuyu Koci ak ma fi 22 joor bu Ndakaaru waa ma fi 22 joor bu Zik may jël nuyoo bi di ko toog ci loxo Abdou Agric sama gars yi maa leen di béggee bu baax a baax a baax day ñaanal jàmm day wax ne yéen incha allah waa Kande naa leen andil roi des arènes bu neexee yàlla parce que ñu ma bëgg lañ ñu may jàppale ñu sonn ci man lañ yàlla na yàlla defal jàmm mais waa Zik rek ñu dema jël naa lépp teg ko ci loxo Tina ak Zap ñu jàllaleel ma lépp moo nami moo trésor Zap teg naa lépp sa loxo yow ak Tina ngeen doxal affaire yi man yéen rek laay topp voilà Diop su ma limee rek juum waaw parce que gars yi mu bëgg Diop waaw gars yi daa am fu ñu ma teg en plus am lu ñuy xaar ci man Diop moo war ko andi quoi incha allah waaw dina wax ne nañ gën a jàpp rek Diop maa ngi ñëw léegi yàggul dara waaw ñu ngi ñëw léegi sax la Diop man ak Fils de BM barke Serigne Touba dinañ andi bool lu fa mës a am yàlla nañu fi cat bi bàyyi incha allahu rabbi loolu rek la ñuy ñaan quoi mais ragaluñu fi ñu jëm ragaluñu dara tiituñu dara Diop lépp lu am fit di maye jom di ko maye Diop incha allah nañ ko am bu neexee yàlla. macha allah moo ngi noonu jërëjëf Caatu Ndakaaru am na solo ñu leen di jaajëfal bu baax a baax di kontaan ci yéen ñi ñu doon seetaan ci Natangué Lambo fépp faa mën a nekk dañu seetaan rek ñoo ngi kontaan ci yow bu baax a baax a baax di la jaajëfal ma leen di wax na tamit damaa am combat nekkul ne nag man maay bëre mais sama nit mooy bëre daf maa jël jox ma boppam dénk ma boppam muy kankang bu ndaw képp koo xam ne bu Diop daanaan takkoon ngemb di bëre di nga ko jàppale maa ngi la siy woo nga ñëw jàppale ko saa Touba bu Serigne Saliou sama waay nga maa ngi lay woo ci combat bi nga ñëw jàppaleel ma sama boy bi ndax combat bi ci 10 jours la ko jël ci 10 jours la ko jël dañ ko woo ne ko combat bi dafa am combat bu ci yàqu ñu proposé ko mën a ko jëlal mbër bu ndaw nga mbër bu ndaw du pare day pare petit promoteur maa ngi la siy woo bu baax ak képp kuy béggee Diop daanaan képp koo xam si ni lu ma dugg yaa ngi ci maa ngi lay woo nga ñëw jàppale ma booy bi ndax ku ko jàppale rek jàppale nga ma maa ngi leen di jaajëfal bu baax di kontaan ci yéen jaa ngeen jëf. Baye Ndiaye, promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo fas yéene boucler saison bi dans l'apothéose. Ce sera le 20 juillet 2025 ca Arène Nationale. Le choc tant attendu, le choc de gladiateurs, Balla Gaye 2, le fils de Double Less, l'empereur des arènes. man damay wax di jëf man duma réer ak góor. war a jàkkaarloo ak Siteu yelmin bi borom dëkk bi l'enfant de Diamaguène. biiru boobu yow ma ne ñoo signé le 20 dañuy confirmé góor bu dëgër ngay waxal li jëntiwuma la. yeneen combat yéen cee teg moo naka doy waar. cerise sur le gâteau. Doudou Sané dina fa jàkkaarloo ak Serigne Ndiaye numéro 2. Quench war fa bëre ak Mbaye Guy Jacob Baldé moo fay jàkkaarloo ak Thiatou Yoff. Gakou 2 war ci jëflante ak Coly Faye numéro 2. Nandi Fall war a jëflante ak Dame Junior. Cheikh Niang di fa daje ak Parisien. Bodi mooy jàkkaarloo ak Yann Boudis. combat bi nag pay-per-view rek lañ ko war a seetaan seen affiche.com wala Wido TV 10 000 francs bu fekkee ni Sénégal nga nekk 19,99 pour ñu nekk ci diaspora bi. kon bokk yi événement war a jeexal saison bi dans l'apothéose. Albourakh Events del seetina ban choc la Balla Gaye 2 doomu Double Less l'empereur des arènes Siteu yalmin bi l'enfant de Diamaguène le duel des gladiateurs. góor jàkkaarloo góor ngay xam. jàkkaarloo yow di wax ak yow. maa mën maa ëpp doole.